الذكرى TV. الذكرى تنفع المؤمنين. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf soxna Nabou Diagne Sané ci laaj bu am solo boobu mu fi yónnee aju ci tabaski. mu ne ndax dagan na nit ki yàpp tabaskeem mu sédd ci keneen ku dul musulman, ndax dafa gis lenn ci jullit ñi bu ñu rayee tabaski ba noppi dañuy jënd beneen yàpp mu bokkul ak tabaski bi pour sédd ci seeni jegeñaale ak seeni dëkkandoor yi nga xam ne nekkuñ ay musulman, ndax dañoo gëm ne yàpp tabaski bi kenn warul cee jox ku dul ab jullit. muy laajte loola lan mooy atteem ci lislaam. la hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. soxna si akay dagan na ci ab jullit bu tabaskee mu séddi ca yàpp wa, séddi ca ba séddi ca koo xam ne nekkul musulman, rawatina kookee bu nekkee dëkkandooram muy voisin am wala mu nekk jege ñaaleem mel ni goroom wala frèram wala sëram bu nekkul musulman, mu sédd ko ci yàppu tabaskeem wa. loolu la jumhur muy mbooloo mi ëpp ci borom xam-xami lislaam li jàngale. seen tegtal ca loolu mooy qaayida boobu ñu jàngale ci usul ne bépp sadaqa bépp sarax boo xam ne nekkul lu war ci lislaam, maanaam sarax bu dul farata, dagan na nga jox ko kudul ab jullit. leeraloon nañ ko ci fatwa ci semaine bii weesu. bu ñu seetee jëmmi tabaski ci boppam nekkul lu war, bi nga tabaskee ba noppi di yàpp wa lañ la digal mooy sopp nañ nga saraxe ca, waaye waxuñ la ne war na. kon sarax buñ sopp la, kam sarax buñ sopp la nag ni nga ko mën a joxe jullit noonu nga ko mën a joxe keneen ku dul ab jullit, rawatina bu nekkee kenn ci ñi ma tudd ci ginnaaw. lañu tegtaloo ci qaayida boobu tegtaloo ko ci masala bi ñoom jumhur mooy laaya alquran boobu nekk ci suratul mumtaxana fa sama borom di wax ne laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatiluukum fi ddiini wa lam yuxrijuukum min diyaarikum an tabarruuhum wa tuqsituu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin. jël gi nga jël yàpp tabaski bi jox ko sa voisin wala sa mbokk mi dul ab musulman dafa dugg ci birru boobu alquran ne terewuma ko seen diggante yéen, mooy baaxee ko, mooy defal ko teraanga rek. alquran ne na terewuma leen ngeen defal leen teraanga, terewuma leen ngeen màndu ci ñooñu nga xam ne nekkuñ ay musulman su fekkee nekkuñ di xeex ak yéen. kon ca lañ tibbee ne defal ko, yëkkati ci sa yàpp tabaski jox ko, loolu dugg na ci biir teraanga ji yàlla wax ci alquran ne terewuma ko seen diggante ak yéen. ñu dëgëralee ko it beneen jàngaleb saxaaba bu ñu tudde Abdullah ibn Omar. Mujahid moo koy nettali. Abdullah ibn Omar dafa mos a rendiloo waa këram ab gàtt. bañ ko rendee ba noppi mu ñëw seen ginnaaw ne leen waaw mbaa sédd ngeen ci seen voisin bi, seen dëkkandooru yahud bi, ndax sédd ngeen ko ci? tabaarakallahu ñu ne déedéet. mu ne sédd leen ko ci, ndax kat dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Jibril musul dañ di ko dénk dëkkandoor bam njortu ne sax bu faatoo dëkkandooram daf koy doon. mooy xadisu ma zaala Jibrilu yusini bil jaari xata zanantu annahu sa yuwarrithuni. mu ne leen xadis bii moo tax ma ragal ngeen ñàkk ko cee sédd, kon sédd leen ko ca. donte nag xadis bii Mujaahid di nettali nii Tirmisi soloo na ko, amul ca luy tegtale ne gàtt boobu tabaskiloo woon, amul ci luy tegtale ne gàtt boobu tabaskiloo woon, waaye daal rendiloo na ab gàtt rek wax loolu. buñ jëlee nag athar bi boole ko laaya alquran jële, tabaarakallahu fuqahaa yi moom lañ dëgërloo ba ne kon loolu dagan na. boo demee ca ibnu Qudaama ca Mughni mu ne wa yajuuzu an yutima minha kaafiran, dagan na nga jox ci sa tabaski bi ab yéeféer, moo xam togg bam ñor jox ko mu lekk, moo xam yëkkati jëmm yàpp wa jox ko moom mu toggal boppam, loo ci def dagan na. mu ne li annahu sadaqatu tatawuin, dafa dellu ca qaayida ba, ndax loolu saraxu coobare la. wax naa la bépp sarax bu dul farata ci lislaam sañ nga koo jox ku dul ab jullit. kon tabaarakallahu boo ko toppee loolu la ca wax ak borom xam-xam yu bari. soo ñëwee ci suñu ngir nag muy école l'imam malikin radiyallahu anhu, l'imam Malik ak boppam biñ ko laajee masala bi sa tabaski nga séddi ci keneen ku dul musulman, dafa njëkk a àtte tabaarakallahu dagan gi ci benn riwaaya, beneen riwaaya mu wax sib gi. moo tax mazhabu l'imam Malik liñ jàngale mooy dagan na
xaraamul waaye nag sib nañ ko mooy ñàkk koo defa gën def ko. nga rey sam tabaski ba noppi jël ca yàpp wa wala togg bam ñor yóbbul sab dëkkandoor wala sab mbokk moo xam ne nekkul ab musulman waxuñ ne dafa xaraam ñu ne dañ koo sib. looloo tax boo demee ca Cheikh Khalil bi muy lim tabaarakallahu yooyu nga xam ne moom lañ sib ci tabaski boole waale na ca nga lexal ca koo xam ne nekkul ab jullit mooy fa muy waxee wa itaamu kaafirin wa hal in bu'itha lahu aw walaw fi iyaalihi taraddudin ñu ne xanaa bañ koy sib ci ngiru limaam Maalik kay mooy yow nga togg bam ñor yóbbul ko wala nga dogg yàpp war ak yóbbul ko noonu boobu moom sib nañ ko loolu mooy njàngale mi wér ci mazhab waaw su dee nag moom moo ñëw laaj si la ko moo ñëw ñaan si la ko moo ñëw xaaraan si la ko wala moo ñëw seet si la nga togg sa tabaski bi ndax danga ko cay jox mu lekk ak lekkam déet mu ne foofu am nañ ca taraddud ndax foofu mazhab bi dañ cee am wutee moom laa la wax ne Malik dafa wax sib gi wax dagan gi moo tax ñu am taraddud waaye la xataab wax ba muy sharxu Xalil rek moo tënk wax bi te mooy wax bi gën a wérit ci mazhab bi mooy sib nañ yow nga yóbbul ko mais bu dee moom moo ko xaaraan si wala moo ko ñaan si wala da ko faa fekk sa kër tabaarakallahu lekk ca loolu sibuñ ko dara nekkul ca luñ sib nag buñ ko waxee ci lislaam mooy loo xam ne ñàkkoon gee def dee ñu gënal waaye def gi du ca yàq dara loolu mooy luñ sib ci lislaam bu dee nag karaaha gi dafa nekk karaahatun mazhabiyya nga xam ne mazhab bi moo ko sib mooy bu ñàkkoon a am mooy li waa mazhab bi gën a tànn waaye bu amee terewut laa nekk ci mazhab bi yàqul dara foofu laay taxaw ne kon bu dee dara desul fi lu dul fokk nga dem jëndiwaat beneen yàpp pour jox say dëkkandoor ndax bugg a matal ak dëkkandoor gi Yonent bi doon dénkaane wala say mbokk nangam ak nangam kon boobaa tibbal ci sa yàpp tabaski sédd leen ca wala nga togg bam ñor jox leen ca tabaarakallahu dara nekkul ca ki gën a tar lam ca wax muy sib nañ ko te boo ca amee xaajo sib googu dafay dàqu karaahatu tanzih lañ ca wax tabaarakallahu te boobaa day fekk yow nga yóbbul ko ma ne boo ca xamee xaajo yow su fekkee loolu def ko am na islaax bu mën a def su fekkee ñàkk koo def am na lu mën a wàññi tabaarakallahu kon def ko yow benn cibel dootul ca amati wa shukran